بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا همة شيخي احضري لنا بهذا المعذر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بسفر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yi ñuy seetaan fii ci Al Mubashira ñu ngi leen di nuyu fii ci suñu émission bi ñu tuddee faju mag ñi tey nag ñu indi leen sanjang ak daqaar ak li ñu tuddee mantamaare ak keng lan lay jëriñ ak lan la ci mag yi daan faj mag ñi danañ ci di faj ndoxu siti dinañ ci fajit góor gu néew kattan bu fekkente ne yow yaa ngi may déglu lenn ci feebari jot la amoo lenn loo xamante ni wala benn pexe moo mën a def jëlal ma ñaari reenu sanjang boole kook ñaari reenu daqaar ak ñaari reeru keng ak ñaari reen ci mantamaare bu boobaa nag bu la neexee nga baxal ko def ci sa biteel di naan bu la neexee it nga xooj ko di ko naan bu fekkente ne ndoxum sitti la lépp dina dañ ci kàttanu yàlla bu fekkee ne néew kàttan la dina dañ insha allah loolu mooy li nga xamante ni moom lañ leen doon indil fii suñu jotaay yu faju mag ñi di leen dox jox dëgg insha allahu wa axir da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh بسم الله الرحمن الرحيم تبت يدا